Bebe, ahora yo tengo que hacer lo mismo. ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? ñaan yalla yokku
ko borom rojé yi bañ ni am di talab bi son amin amin yok ñi ñun ñep amin yaani fi jéré yok té ba xam ko amin ya rabbi barké sayidina muhammad rafa dama ci tafa rafa ni bis bi dé ñepp kontan nañ lay wax bis bi yow bis bi sante yalla rek fi dañu ñi fi dajé yop jamm rek way ma den dal yang ko man dewen lu bok amin amin ya rabbi ko la xana kon nak ni amin rek bis bay da tan yow so xalat mayti yow de gis ngeen ni taxaj bis bi manal fass ngeen ay begal ni tax ngeen sa tay ni la jox rek han han lo xibis bay tan bi rek ma sha Allah programme ni neex na torop ni ñaan ni ko fekke la yaal ni ko fekke le amin rabbi Assalamualaikum.
tay bi bisu comme ni ko ñu faxe rek waaw tay bisu baati bisu siyar bisu ñam siyar bi waaw ñi ngi sante yalla ba bari te julli ci yenente bi ndax bay da mom ñu fi liggé mom yombu deug la ndax nga wote ñu moy ci ñu jafé la way na ñi ngi sante yalla bu baax ñu julli ci yenente ñi ngi ñaara yalla yokku amina yokku waaw waaju yokku ñepp ñepp yek waaw waaw baax na ñu ko ñu faxe rek ñu bisu siyar bisu ñam yow la ci wax Je suis content. Ma tay bisu madam bi lo ci wax dang ko rafetlu rek sante yalla rek ñaan mu yok amin ya rabbal alamin ñaan ta ko sa kanam yok bu yok amin ya rabbal alamin ñu tayal yalla ko tey de amin ya rabbal alamin ñu tayal yalla ba kay merci ko antana ñi ñi ñu def ci wani bisu baye dam siar bi amna solo lo wax tay ci bisu ma content rek ñaan tey ko de ni bari waaw am nañ ko yagate amin ya rabbal alamin Je suis venu à la maison. Amin.
Je suis un peu plus de temps.
di ñaan yalla niñ fi téwé ren yalla nañ ko yagaté di bari bari di ñaanal kilifa yi nga xamné ñoo fa nek yalla yagal len fi dëgeural seen taxaway seen liggéey ci diina jakk tarixa bi yalla gën len ci katinal ñun ñi nga xamné ñoo fi ñew ngir sakku ci bi lepp lo xamné mom lañ fi dagaan sax yalla defal ñu ko ñu defal ñu ëpp li nga xamné mom lañ fi dagaan ci lool dal moy suñu kaddu di len gërëm bu baax ba assalamu alaykum wa rahmatullah Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.